mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. leen nag jàmm yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV wooy di leen ci xibaar ki nga xam se nag moom moo di Seydi Gassama nag moom fesal ay xibaar wax na rek ki nga xam se nag moom moo di kii nii di Juan Branco nag moom nag dafa tendre pièce nag ñi nga xam moo di état bu Sénégal ginnaaw rek moom Juan Branco daal ba mu ñëwee fi nga xam moo di Sénégal moom daal xam na ni Sénégal di tëddee instant bi ak ni nu ko arrêté yëpp rek ba yóbbu ko fa nga xam moo di Rebeuss ndax xam na ne instant bi prison bu Rebeuss la fa nekk jéggi na dayo trop te xam ne instant bi daal la fa nekk yëpp ak justice bi nga xam se ne que amul Sénégal moom daal Juan Branco daal lépp lu mu bëggoon a xam rek danaan ko envoyé ay preuve moom daal léegi daal moo ñëw ba gisal boppam nag xam ne lii ni daal moom moo fi am kon nag Juan Branco daal vraiment sa liggéey rafet na patriote bu mag daal mooy yow. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis